alhamdulillah. yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اغدري لنا بعز المحضر ولتعطفيه بنظرة تهدي لنا بالسفر gannaaw sant yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu képp ku mënti doon koo xam ne mi ngi ñuy siiwal ak ñi jot a teew fii si bërëb bi nuyoo bi lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu gannaaw sant yàlla julli si yonent bi teg si nuyoo boobu ñu ngi ndokkeel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen yoon si weer bu tedd bi nga xam ne si lañ nekk te moom mooy weeru umma bi comme ni ko yonent bi waxee ramadaana saxru ummati weeru koor mooy sama weeru xeet mu nekk weer bu màgg di weer bu barke ba tey comme ni ko yonent bi waxee saxrun azimun saxrun mubarakun saxrun fihi laylatun xayru min alfi sahrin weer la bu màgg weer la bu barke weer la boo xam ne guddi mi ngi ci moo gën junney weer te mooy guddig laylatul xadiri Baay radiyallahu anhu digal ñu si ne da leen waxtaanee Cheikhul Xadmu Tijaani ànd ak soppe yi si koor wa aleykum bil muhaadasati fii saxnil Xadmu Tijaani ma ahbaabikum fiya afdalu min jamiil awraadi xusuusan fi ramadaana te Baay wax na ne wa asmuru lil aqraani fii ka muhaadisa man si samay maas yow Cheikh yow kese laa si waxtaanee kon loolu nga xam ne moom la santaane moom si loolu la nekkoon te loolu la daan def si dundam Seexu Tijaan waxtaanee ko njëriñ kase la waxtaanee ko yiw kase la ndax soo ko xamee danga ko bëgg soo ko bëggee danga ko roy soo ko royee lim laan def ngay def te Seex lu mu laan def yëpp dafa tënku si def digal yi bàyyi tere yi yow tamit bu fekkee bëgg nga Seexu Tijaan radiyallaahu anhu doo aw lu dul si yoonam te mooy def digal yi bàyyi tere yi te li ma wax ne soo ko xamee danga ko bëgg te bëgg gi rek loolu doy na texee àddina àllaaxira ndax Baay wax na ne yafoosu muhibbun lil baxiili waquudu képp ku bëgg Seexu Tijaan texe la waaye ñi nga xam ne dañ koo bañ loolu ab texee di la si ñoom ndax safara ëllëg moom mooy tàkk seen kaw wala yaasu billah yal nañ si yàlla musal kon bëggeelu Seexu Tijaan lu màgg la te nit mënut a bëgg lu mu xamut te suñu waxtaanee Seexu Tijaan amaana mën nañ koo see xamee donte mënuñoo xam dëgg-dëggam comme ni ko Seydi Ibrahima Rayaaxi waxee xawsul baraaya abul xabbaasi ahmadu man maanaaw axzamu ay julaabi qirtaasi ruuxul wujudi wa qutbul kawni markazuhu mumidduhu siruhu saari ila naasi mu ne maanaa Seexu Tijaan dëgg dafa xat si këyit yi nga xam ne moom la ñuy bindee ak pilim yi mu munta indi dëgg melokaanu Seexu Tijaan waaye lim ñuy indil dëgg loolu suñ si basé woo topp ko rek amaana mën nañ see amee mbëggali Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu kon su ko defee buntu bi nga xam ne moom lañ mujjee woon a jàng niki démb mooy buntu bi nga xam ne moom la doon bàyyi di jàngalee sanadu Cheikh radiyallahu anhu mooy Cheikhu Tidiane wéeduwaay yi nga xam ne amoon na ko si sëriñ si nga xam ne jot naa jàpp si ñoom ba gannaaw gi ni muy gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko bàyyi mboolem wirde yi nga jàppoon fu mu toll nii man maay ki nga xam ne maay sa seexu murabbi man maay ki lay tëbb man maay sa waasita comme ni ko bàyyi melalee fatrukan anka kulla askaari xawmin aka wirdi inni alayya rajaahu buntu boobu jeex na buntu bi nga xam ne moom moo si topp
bunt bi mi ngi jàngale faslu fi sifaati saatihil karimati mooy melokaanu jëmmi Seexu Tijaan bu tedd ba seex ni meloon ci jëmmi zaahiram ji bunt bi loolu lay jàngale wasfu saatil imaami qusha badihan duunaha nasmu duri zaakal bahaau rabxatul qaddi abyadul lawni sayqi musrabul xamri saybatun asnaau bàyyi ne wasfu saatil imaami melokaanu jëmmi imaam ji te bàyyi su waxee imaam bi rek mi ngi si namu Seexu Tijaani ndax moom mooy imaamul awliyaa wal aarifiina wasfu saatil imaami melokaanu jëmmi Seexu Tijaani bi radiyallahu anhu mi nga xam ne moom mooy suñu njiit usxaa jàppee ko badihan mu nekk lu yéeme usxaa jàppee ko badihan muy lu yéeme duunaha yées na ko nas mu duri wurus ak duru zaakal baxaawu boobule taar Seexu Tijaani melokaanam lu yéeme la si rafetaay nu wurusuk duru mel soo ko nasee ni muy rafetee xamal ne Seexu Tijaani melokaanam moom moo dàq wurus boobu noonu ñu ne ko bàyyi nu mel ba tey mun a rabxatul qaddi ku digg doomu la moom Seexu Tijaani guddul ba ëpp gàttul ba ëpp njoolul ba ëpp waaye tamit rëyul ba ëpp tuutiwul ba ëpp ku yem la moom Seexu Tijaani ku digg doomu la te soo xoolee melokaan bi bàyyi melal la Seexu Tijaani melokaan boobu la melalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si boo demee si qasida abarxun bada ndax wal marabihi yalmaxu nga xam ne ku bëgg a gis melokaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg demal ci qasida boobu noonu bàyyi bi muy melal yonent bi lu mel ni mu wax si Seexu Tijaani loolu la wax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rabxatul qaddi loolu la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku digg doomu la si melokaan wa rabxul qaddi taaxal mu rafahu la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku digg doomu la si melokaan waaye ku yëkkatiku la ndax lu muy digg doomu su ñëpp toogee soo ñëwee moom ngay gis mu nekk seen biir sut leen ñoom ñëpp su ñëpp taxawee tamit loolu da nga koy gis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sut leen ñoom ñëpp te loolu képp ku am wiraasa si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek yow da ngay am li nga xam ne moom mooy boobule yëkkatiku bàyyi mbooloo lu mu bëri foo toll gis ko Seexu Tijaani mbooloo lu mu bëri foo toll gis ko lu tax ñoom ñaar ñëpp ay xalifa lañ si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi noonu la meloon alayhi salaatu wassalaam bàyyi ne rabatul qaddi ku digg doomu la moom Seexu Tijaani abyadul lawni ku weex la si melokaan sayqi sama sëriñ waaye melokaan boo xam ne musrabul umri dañ ko jaxasee si xonq saybatun ku béjjaaw la moom Seexu Tijaani asnaawu béjjaaw boo xam ne béjjaaw bu rafet la Seexu Tijaani xonqutoon ba ëpp waaye weexutoon ba ëpp dafa jaxase diggante xonq ak weex Seexu Tijaani melokaanam noonu la meloon waaye dafa amoon béjjaaw waaye béjjaaw bi nekkul béjjaaw yi nga xam ne dañoo xaw a tilim wala béjjaaw boo xam ne dafa xaw a am daal ay affaires yi si nekk nga xam ne nekkul daal béjjaaw bu rafet te Baay Maxtaar ko wax na ne béjjaaw bu rafet moom ak béjjaaw boo xam ne dafa weex tàll nit mënu ko am lu may si dundee alal bu lew Seexu Tijaani béjjaawam noonu la meloon moo tax bàyyi ne saybatun asnaaw béjjaaw bu rafet la yore woon moom Mawlana Seexu Tijaani radiyallahu anhu jaxwari yu samti Seexu Tijaani radiyallahu taala anhu ku xiir la si kàddoom su ko waxee doo laaj ci kii wax mooy kan ndax kàddoom doole bi mu amoon sumtuhu noppeem suubaha yi borom ak taar la Seexu Tijaani su noppee rek da nga xam ne ku am taar noppi na wulwu nutqiin ku rafet ak ku neex tudd la woon mooy ku neex baat la woon moom Seexu Tijaani radiyallahu anhu way yax jasu dafay lottal moom Cheikh alfasaha way fasaaxa yëpp mboolem ñi fasaaxa am balaaxa mën a wax Seexu Tijaani su xasee ba tudd mbir rek yow daanaka da ngay wedam da ngay lott dootoo mën a ti wax ngir waxu Seexu Tijaani bi radiyallahu anhu wa huwa moom Seexu Tijaani radiyallahu anhu su xëybatin borom ak xëyba la xëyba mooy koo xam ne dafa màgg ba nga xam ne soo ko gisee doo ko sañ a yeb xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yonent yàlla yuusufa qad uxtiya satral husni yàlla daf ko jox genn wàllu taar moom yonent yàlla yuusufa waaye yonent yàlla yuusufa lan moo taxoon jigéen yi daan fitnawu si moom mooy taaram dafa àndut ak wegeel moo tax ñu mel ni Zuleyxa daan ko sonal falammaa ra'aynahu akbarnahu
wa qata'na aydiyahunna wa qulna haza lillahi ma haasa basaran in haza illa malakun karim. loolu alquran mellale jigéen ñi nga xam ne bañ gisee Yuusufa ñoom loolu lañ wax. waaye yonent bi moom taaram dafa ànd ak wegeel comme ni ko Baay waxee jamaxta wujudan haybatan wa jalala wa absartu minza bahjatan wa jamala. kon taaram dafa ànd ak wegeel moo tax nit daan na ko gis di lox ngir ragal ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dalal naan ko lan ngay ragal, man nekkuma lu dul benn jigéen boo xam ne si Quraysh la nekkoon daan lekk yàpp, mooy yàpp boo xam ne dañ koo wàjj. loolu Saalum Saalum moo koy xam. maanaam loolu lu mu bëgg a wax foofu mooy daal benn jigéen a ma jur comme ñëpp jarul tiit jarul ragal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon si màggaay innama ana ibnu imraatin takulul qadida bi makkata. loolu la waxoon ki nga xamante ne ba mu ko gisee di lox yonent bi dafa ko wax ne ko dalal. am na riwaaya bu ñëw dafa ko wax ne ko sa last bi malik man du mu buur ba nga may gis di lox, man ab jaam ak yàlla la. loolu lu ko waral moom mooy xëy ba gim àndaloon moom yonent bi wegeel gi nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko làmboo. Cheikh Tidiane comme dafa doon yonent bi moo tax wegeel googu dafa nekk ci moom. moo tax bàyyi ne wa huwa zu haybatin moom Cheikh borom ak wegeel la woon radiyallahu anhu. waqaarin ku fegu la woon moom Cheikh. xam nga daaru Miraaya gi nga xam ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu foofu la nekk. Mawlaay Souleymane sultaan Mawlaay Souleymane moo ko may. waaye léeg-léeg xamal ne Cheikh Tidiane ku fegu la woon. bañ ko mayee dafa laajte kër gii nii te fekkoon ne chaque fin du mois damay fay man Cheikh ñaata la war a toll ñu wax ko lim bi nga xamante ni nii moom lay toll si xaalis. saa yu weer bi dee mu génnee lim bu toll noonu si mburu jënd ko si xaalis jël xaalis bi maanaam jël xaalis bi nga waroon a fayee exemple da koy jëndee mburu daal di ko saraxe. loolu li muy tegtale mooy Cheikh ku feggu la woon. waaye xayaa in borom ak kersa la woon moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ko amoon kersa la. xam nga may yàlla yi su nekkee si jaam bi foog mu am kersa. moo tax Cheikh radiyallahu anhu ko amoon kersa la. kersa nag si jamono bii lu tumuranke la. xam nga li ngay dégg yëpp bu fekkoon ne kersa mu ngi si ñi koy wax wallahi doo ko dégg. li nga gis ñi di ko jëf yëpp bu fekkoon kersa mu ngi si ñoom wallahi duñ ko jëf. nit ñi dañoo dem ba amatuñ kersa moo tax chaque jour nga dégg loo xam ne daf lay jaaxal naka la mën a jugee si nit rawat na muy jullit rawat na ñu ne ay doomu jullit ñoo ko meññ. waaye bu fekkoon kersa mi ngi si ñoom wallahi li ngay dégg yëpp doo ko dégg, li ngay gis yëpp doo ko gis si jamono. waaye li yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ni su demee ba amatul kersa lu ko neex lay def ndax dootul faaleti kenn, dootul contrôler ti boppam, dootul bàyyiti xel yàlla, dootul bàyyiti xel kenn. te kersa suñ ko waxee mooy da ngay am kersa sa diggante ak sa borom. yàlla moo la bind te bind la si melokaan bi gën a rafet si melokaan yi laqad xalaqna al insana fi axsani taqwim. def la ngay doomu aadama wa laqad karamna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa rasaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. lépp lu yàlla bind doomu aadama moo ko si gënal. mu def la ngay doomu aadama mu tànn la jox la diine bi gën si diine yi inna diina inda llaahi lislaam. waa teraanga ana lu gën a féetee kaw teraanga bi mel ni teraanga bi mu tudd. defal la ay xéwal bu nekk nag bët yi yow xéwal la, nopp yi nekk si yow xéwal la, làmmiñ bi xéwal la, tànk yi xéwal la, loxo yi xéwal la. loolu yëpp nga war ko see sant di jëfandikoo loolu si loo xamante ne neexul yàlla tabaaraka wa taala. xam nga ne soo amoon kersa sa diggante ak yàlla li mu la jox yëpp mu nekk ay jumtukaay yoo xam ne nekk dafa la ko jox rek ngir nga def si lu la neex wala ngir nga melokaane si nu mu la neexee, waaye dafa la ko jox pour lépp nga sante ko yàlla. waaye jaam yi ñoom dafa mel ni dañoo fàtte yàlla moo tax mën nañoo sant yàlla moom nga xam ne moo leen jox xéwal googu. moo tax kersa lu baax la. jaam bi dafa war a am kersa diggante mook boromam, dafa war a am kersa diggante mook boppam, waaye dafa war a am kersa diggante mook moromam yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon kersa la comme ni ko bàyyi mellale asaddu xayaan wa huwa yaxti liman daa wa yaxdabu lil mawla ila al xaqi yarjiu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëppoon ñëpp kersa ba dañ koy misaalee jigéen boo xamante ne nii sa yëgut ni muy amee kersa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la amee woon kersa. Seydi Mouhamadul Haadi Cheikh Ibrahim Niass soo ko nettaliwaat mu ne xanaa du jigéeni jamono bi te wallahi wax na dëgg du jigéeni jamono bi. jigéeni jamono bi wow nañ bët boo xam ne
ñeme nañ ñeme goo xam ne am nañ fit am fit goo xam ne da nga yaakaar ne ñii sëy nañ sëyaat sax te fekk wallahi mosu ñëw sëy waaye seen fit egg na foofu ak seen ñàkk kersa yegg na foofu waaye bu njëkk jigéen bu am kersa noo koy xamee mooy jigéen bu sëyagut waaye léegi mënoo xamee jigéen bu sëyagut ndax ñëpp am li nga xam ne moom mooy fit te ñàkk kersa waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon kersa la saxaaba yi melal nañ kersa googu te Baay tamit waxoon na ne ku am kersa la aqulu wa inni su xayaa in la Baay waxoon man maa ngi wax ne man borom a kersa la te Baay wax na ne tamit Cheikh Tidiane borom a kersa la kon kersa dafa nekk melokaan si melokaanu waliyu yàlla yi waaye melokaan la si melokaanu tamit jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romb kenn si waa ansaar am kenn ku koy wax si ni mu mel si kersaam mu koy yedd daal si kersa bu bëri bi mu am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bàyyi ko fa innal xayaa min al imaani kersa si ngëm yàlla la bokk kersaam gi mu nekkee ba nga ko si yedd bàyyi ko si ndax kersa si ngëm yàlla la bokk kon kersa si ngëm yàlla la bokk moo tax ku amul kersa rek amoo ngëm yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si beneen xadis ne inna li kulli diinin xuluqan inna li kulli diinin xuluqan diine ju nekk rek si diine yi am na jikko wa inna xuluqal islaama wa inna xuluqal islaami alxayaau jukkoy lislaam moom mooy kersa jukkoy lislaam mooy kersa nit ki pour ñu xam ne lislaam mi ngi ci moom foog mu am kersa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax ci beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne alxayaawu kulluhu xayrun kersa léppam yiw la kersa léppam yiw la wax na si beneen xadis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne alxayaawu laa yaxti illa bil xayri illa bi xayrin mu ne kersa du ñëw lu may si yiw kersa su xasee ba nekk si nit ki lu baax rek la koy indil lu baax rek la koy dikkee kon kersa lu baax la te Baay radiyallahu anhu mu ne Cheikh Tidiane ku amoon kersa la waaye su jalaalin borom ak màgg la moom Cheikh Tidiane ku màggoon la watam ma mat na fii si moom azaka gu ñaw ga Cheikh Tidiane ku ñëwoon xel la radiyallahu taala anhu Baay mu ne naafisal fahmi su fataanati fikrin lam yafuthu maxnan wa zaaka safaawu Baay mu ne naafisal fahmi Cheikh Tidiane ku fëlloon dégg la maanaam Cheikh Tidiane loo ko wax moom dana si amee dégg-dégg bi nga xamante ne yow mi ko wax sa amoo ko si mooy yow dégg-dégg bi nga sa am moom Cheikh Tidiane dafay bëtt dégg-dégg boobu noonu amee si dégg-dégg boo xam ne sax yow amoo ko si Cheikh Tidiane dégg-dégg noonu la mel te soo xoolee dégg-dégg sax moom mooy maqaamay góor ñi mooy dégg-dégg ndax soo fi yankee ñoom ñoo wax ne alwaliyu laa yaxti bi sarhin jadidin wa innama yaxti bil fahmil jadidi waliyu yàlla du indi sariya bu bees waaye sariya bi daf si indi dégg-dégg bu bees juróomi ràkk la woon waliyu yàlla ñëw ñu ne kii waliyu yàlla la am na sañ-sañ ci jaami wala am na sañ-sañ ci sariyaatu wala am na sañ-sañ ci péeb yàlla bi tax mu soppi li fi yonent bi indi woon loolu benn waliyu du ko def waaye dina indi nag dégg-dégg moo tax waliyu yàlla bu la rawee si dégg-dégg ndax dégg-dégg si la ñuy rawante ku la raw dégg-dégg si alxuraan moo la raw ku la raw dégg-dégg si hadis moo la raw ku la raw dégg-dégg si sariya moo la raw ku la raw dégg-dégg si sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo la raw moo tax bàyyi ne la afhamu minni bihima alxuraan ak sunna gisuma ko mu ko gën a dégg kon koy moo raw ñëpp Seydina Ali noonu la amee woon dégg-dégg karamallahu wajhahu moo tax Abi Juhayfata radiyallahu anhu daf koo laaj ne ko Seydina Ali hal indakum kitaabun yow xanaa dafa am beneen téere bu nekk si yéen bu bokkut ak alxuraan ndax Seydina Ali li mu daan wax dañoo jàpp ne kii dafa am beneen téere bu ko yàlla jox bu bokkut ak alxuraan moo tax ñu laaj ko Abu Juhayfata ba mu ko laajee Seydina Ali daf ko wax ne ko laa illa kitaabullahi aw fahmun uxtiyahu rajulun muslimun déedéet téere alxuraan rek moo fi nekk maa farratnaa fil kitaabi min shay waaye alxuraan jooju lu mooy yàlla dafa am dégg-dégg boo xam ne daf koo jox jullit kon jullit la wax kon ba tey jullit jàng fi kon dégg-dégg boobu yàlla mën na koo jox ku ko neex kon dégg-dégg foofu la ñuy rawantee moo tax Baay radiyallahu anhu waxoon taalibe bi ne leen wal yawma matlabi lahum uluumu zaahiratun tashabuha fuhum man li ma leen di digal mooy ngeen jàng xam-xamu zaahir bii waaye na ànd ak dégg-dégg kon mbir mi si dégg-dégg kase la moo tax bàyyi naa fisal fahmi Cheikh Tidiane ku amoon dégg-dégg la ba loo ko wax rek moom dafay bëtt
déggam dafay bëtt li nga ko wax yow dem déggee si loo xamante ni yow mi ko wax sax déggee aussi loolu su fataanati fikirin moom Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu borom ak ñaw la si xalaat Cheikhu Tidiane ku ñawoon xalaat la xalaat bu rafet la daan xalaat moom Cheikh radiyallahu anhu lam yëfatu faatu ko maana wazakaloo safaawu ak sell la kon buntu boobu nga xam ne Baye mi ngi si melal melukaanu jëmmi Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu buntu boobu noonu jeex na ñu jël buntu bi nga xam ne Baye mi ngi siy jàngale takk gim takk soxna moom Cheikh ak ay doomam radiyallahu anhum zikru taswijihi wa zawjatihi wa nayihi radiyallahu anhum sawaja sayq asluhu baxda darkin qasda sawnin wa kazal wa nafaahu bàyyi na zawaja takkal na ko a sayq sëriñ bii di Cheikhu Tidiane asluhu baayam asluhu li muy firi mooy cosaan cosaan nag suñ ko waxee mooy sa baay ndax sa baay nga jógee kon koy moom mooy sa cosaan moo tax mu ne ahmadu asluhu muhammadu fathan suma muxtaaru ahmadul mirtaahu kon cosaan suñ ko waxee rek moom mooy sa baay koo dégg mu ne sama cosaan rek xamal ne baayam la si nam waaye yonent moom mooy foofu aslul usuli wal anjaali suñ ne cosaani rek mu ngi delluwaat si yonent bi loolu mu ngi lay juñu pee leer ak yonent bi mooy nga xam ne mooy haqiqatul muhammadiyya sa waja sayqa asluhu takkal na ko moom sëriñ bi baayam baax da darkin gannaaw boo xamee ne dem na ba jot mu am mesure gannaaw bu mu jotee am soxna mooy mesure na ba war a am soxna baayam mi Muhammad takkal na ko soxna qasda sawnin lu mu si jublu ba tax mu takkal ko soxna pour ñoŋeel li nga xamante ni moom mooy derem ak diineem ngir ñoŋeel ko moom moo tax mu takkal ko wa hakaza niki noonu la mel al hunafaa ñi nga xam ne hunafaa lañ mooy ñi nga xam ne seen diine intéressé na leen seen doom su ne ba war a am soxna dañ ko koy takkal ngir ñoŋeel ko si diineem waaye ngir ñoŋeel ko ngir deram ndax góor la dane ba war a am soxna sa takkaloo ko soxna amaana deram mën na see yàqoo wala diineem amee si jafe-jafe kon soo bëggee mu mucc si loolu da nga koy takkal soxna Cheikhu Tidiane baayam loolu la ko defal waaye bu mu ko defalee loolu talaqa sayxu sawjuhu isra'aha waafatu fi jiddihil xaydaawu Baay radiyallahu anhu mu ne talaqa sayxu sëriñ bi di Cheikhu Tidiane fase na soxna si talaqa sayxu fase na moom sëriñ bi sawjuhu soxnaam isra'aha waxtu boo xamee ne gis na ko waa faqathu mu dëppoog moom fi jiddihi si cëram alxaydaawu bay jong ma Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu lu tax mu fase soxnaam borom xam-xamu tarixa bi dañ see wax ñaari wax am na ñu ne soxna si sërif la comme ni Cheikh Tidiane nekkee sërif bokk si surafa uri te ñaaree nit ki su amee daraja bi nga am pour li ko war si yow mu def ko dafay jafe jigéen am alal nga am alal comme moom doo ko jaay alal de bu fekkee ne moom jaayul la ko su amee askan nga am askan su la jaayul askanam yow doo ko jaay parce que moom day jàpp ne fu mu toll ne amul lenn loo ko ëppalee wala amul lenn loo ko gënale loo ko gënee Cheikh Tidiane nag ñu ne soxnaam sërif la woon comme moom loolu moo taxoon mu gis ne li ko war dëgg-dëgg soxna si lu ko war a war si moom dëgg-dëgg Cheikh gis na ne dana ko desee matal loolu moo tax mu yeewi ko am na ñu ne déedéet Cheikh comme ni ko Baye waxee woowa yarnu maqaama kulli faridin wa bi haza tafawatul uzamaawu maqaama boobu nga xam ne mooy maqaama faddu jaame boobu nga xam ne moom la teg bët pour mu jot ko am soxna dafay dox digganteem ak loolu Cheikh Tidiane maqaama yi mu teg bët gis na su amee soxna njaboot dikkal ko dana gis ne mbir mi dafay diis te su mbir mi diisee njaboot gi lay tal bu boobaa nag maqaama yi dox digganteem ak yàlla yëpp dootu ko mën a jotati mu gis ne kon foog mu fase soxna si jublu yàlla ba am li mu bëgg soo ko takk soxna am nañu ne loolu moo tax mu fase soxnaam waaye soxna si ko bàyyam takk loolu moom doo koo fase moo tax bàyyi talaqa sayxu sawjuhu israa waafatu fi jiddihil qaydaawu waaye nag gannaaw bu mu fasee soxna si nekku daf koo fase ngir maa bëggul soxna déedéet daf koo fase ngir lan ñaari xelle yi ma wax baxda maa naala sayxu azama nujhin saxafal qalba bi zawaaji iqtidaawu bàyyi mu ne baxda maa naala gannaaw boo xamee ne am na a sayxu sëriñ bi azama nujhin gën ngaa màgg si fajug xaajo saxafa si la sopp alqalba xol bi sa waaji si denc soxna iqtidaaw ngir roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Cheikh Tidiane gannaaw boobu demee ba nga xamante ni fu mu toll nii am na lu mu mën a dimbalee boppam am na lu mu mën a yoralee soxna yi boppam Cheikh radiyallahu anhu dafa takk sa la xol bi bëggee takk soxna ngir roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax azawaaju sunnatul anbiya yi takk soxna dafa bokk si sunna yonent yi daan nañ am soxna fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ay soxna te wax na ne takk leen ngir lan denc soxna dafa bokk si sama sunna te képp koo xamante ne nii yow da ngaa doylal sama sunna yow bokkoo si man Cheikh Tidiane nag daf ko defoon ngir roy sunna yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko Baay waxee fal iqtidaa azzi wa qultu munsida fa maa lanaa illa ittibaawu ahmada ñun roy mooy suñ cër amul lenn lu ñuy ñeexal lu may topp yonent sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane nag gannaaw bi mu dee ba mënal boppam si la takkee soxna ngir lan roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak taxa goreel na adduratayni ñaari wurisu duru yi baxda istira in gannaaw bu mu leen jëndee yaalahu yéemul ñeel ko rutbatun si daraja boo xamante ne nii am na ko daraja boo xam ne am na ko loxo ñeel ko aliyaaw bay aji kawe Cheikh Tidiane yi dafa goreel ñaari jéebéer jënd leen loolu ba tey day wane yitteem ak darajaam bi nga xamante ne moom Cheikh radiyallahu anhu amoon na ko naka takk na addura tey ni ñaari wurisu duru yi baax da xitaaqin gannaaw bu mu leen goralee xabasa baax na uqdatun sëy ba lahu ñel na ko waxi daaw ak ciit ga bàyyi mu ne takk ne leen ñoom ñaari wurisu duru yi gannaaw boo xamee ne goral na leen ciit ga de neex na takk ga neex na loolu bëgg wax rek moo tax mu ne xabasa uqdatun lahu waxi daaw gis nga foofu dafa tudd ñaari wurisu duru yi te tudd seen tur fii nag lay tuddee seen tur bàyyi ne inna mabrukatan jigéen bi nga xam ne moom la ñuy wax mabruka lu ummu kabir moom moo jur Mouhamadul Kabir doom la si Cheikh Tidiane mabrukatan moom moo ko jur kan mooy Mouhamadul Kabir moo najli cheikhi suyuqi moom mooy doomu sëriñ si mboolem sëriñ si Cheikh Tidiane mooy seen sëriñ ndax moo ko wax kullu suyuqin aqzu anni sëriñ si yëpp dañoo jàpp si man kon moom mooy sëriñu sëriñ si najlu sayxi suyuqi mooy doomi sëriñ si doomu sëriñu sëriñ si kooku moom mooy Mahamadul Kabir fii haa nekk na si mabrukata moom mu la njëkk a tuddal albaxaawu taar mabrukata am na taaru zahir am na taaru baatin moom mooy yaay Mahamadul Kabir summa ummul habibi topp ki nga xam ne moom mooy ñaareelu soxna si moom mooy yaayu Mouhamadul Habib Cheikh Tidiane am na ñaari doom Mouhamadul Kabir ak Mouhamadul Habib mabrukata moom moo jur Mouhamadul Kabir waaye ki nga xam ne moom la ñu tuddee mubarakatu moom moo jur Mouhamadul Habib moo tax bàyyi suma ummul Habibi topp yaayu soppe bi moom mooy Mouhamadul Habib xilfata seex yi nga xam ne moom moo wuutu Cheikh Tidiane moom moo ko doon si xilaafatum gi sammiha tuddee ko mi mubarakin si mubarak mi nga xam ne zira da nga si doolu xaa un xaa te moom mooy mubarakatu au lieu ngay wax mubaraka waaye mubarakatu ngay wax mubarakatu moom moo jur Mouhamadul Habib mabrukata moom moo jur Mouhamadul Kabir ñaari soxna yi la Cheikh Tidiane goreel takk leen kii jural ko Mouhamadul Kabir kii jural ko Mouhamadul Habib Mouhamadul Kabir moom mooy Mouhamad mu mag mi Mouhamadul Habib mooy Mouhamad mi nga xam ne soppe la nga xam ne foofu noonu dëxëñ na maarifatu billahi si boo xamee la moo tax Cheikh Tidiane tuddee kii Mouhamadul Habib ak lu tax mu tuddee kii Mouhamadul Kabir buntu bi si la ñuy daanalee ñu jël si tuuti Baay mi ngi jàngale lenn si ay karaamay Cheikh Tidiane radiyallahu anhu zikru karamatihi radiyallahu anhu tudd ay karaamaam moom Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu kaana li cheikh min karamati qawmin bahiratin daat biha zalmaau xaariqatul imaami aksaru min an tuxsayan aw yaati biha albulagaau minhu an kaana taabia nahju haadin laysa anhu yaqibu wa saraahu minhu an kaana malikul xalqi turan qaafiran axla asrihi za namaau minhu an qaala taaha anfix bilaalan minhu an qaala rabbuha minhu an qaala rabbu haazal ataau naasiru seyqi aminun kulla yawmin
jumahatin aw min xayrihi sa sawaahu qawlu cheikhi ka tarjumaani rasulin duna ifkin walaysa fii qafaahu radiallahu anhu bàyyi ne kaana nekkoon na li cheikhi ñeel sëriñ bi min karamaati qawmin tukkee si karaamay góor yàlla yi radiallahu anhum Cheikhu Tidiane radiallahu anhu karaama yoo nekkoon na si moom baaxiraatin karaama yoo xam ne dafa not góor ñi am na karaama yoo xam ne sa góor ñi amuñ ko daa at boo xam ne leer na bihaa si karaama yooyu azalmaawu lëndëm ak sikk xam nga karaama yàlla daf koy jox wali yoom waaye murjisa la yàlla di jox yonentoom murjisa muy firi kawteef yonentu mën na koo def défier ñi nga xam ne ñoom la jàkkaarloog ne leen anu ko si mën a def na def waaye karaama mu wali yàlla sañu koo def di bàkku di wax naan ku ko mën na ko def bépp murjisa boo xam ne ñeexal na yonent mën na nekk karaama ñeexal waliyu bu baax nag waliyu bi si defee karaama nag sikk sàkk ba nga doon sikk sàkk si moom nag naan waliyu la am du waliyu soo xasee ba gis si moom karaama rek xamal ne moom dootoo amati sikk sàkk boobu moo tax mu ne bi hazal maaw lëndëm ak sikk gi nekkoon si ñoom su karaama gi ñëwee rek da koy dàq moo ko gisal tamit loolu moo tax yàlla jox ko yonent yi ngir lan ku ñëw ne yàllaa ma yónni foog nga indi tegtal bi wane ne yow kat lii yàlla yow la ko jagleel mbindee fi li ñu bëri yàlla yónni gim la yónni moo tax mu jagleel la ko amul kenn ku ko si mën a def loolu moo tax yàlla doon joxe ay karaama doon joxe ay mujisa si ay yonentoom waaye bu fekkee ay waliyoom karaama lañ koy tuddee foofu noonu moo tax baaxiraatin daaxat bi hazal maawu bàyyi ne xaariqaatul imaam yi ay xarbaaxu imaam bi xarbaax suñ ko waxee mooy loo xam ne daawuñ ko gis mu nekk aadu si ñun xam nga tey saal bi soo fiy dugg fay jaare si bunt bi ñu toog gis ku jaare si miir bi ñëw loolu la ñuy tuddee xarbaax mooy loolu mooy loo xam ne daawuñ ko miin a gis ñu gis ko loolu la ñuy tuddee xarbaax loo gis nga xam ne nit daawu ko def am ku ñëw def lu wuuteeg loolu rek loolu la ñuy tuddee xarbaax bàyyi ne xaariqaatul imaam yi ay xarbaaxu imaam bii di Cheikhu Tidiane te wax naa la bàyyi waxtu bu tuddee imaam la Cheikhu Tidiane da soo xoolee daanaka diwaan bi yëpp bàyyi ay imaam lay indi ay cheikh lay indi as sayxu ak imaam gis nga kaana li cheikhi xaariqaatul imaam yi ndax sëriñ bi kenn la mooy Cheikhu Tidiane imaam bi kenn la mooy Cheikhu Tidiane kon xaariqaatul imaam yi ay xarbaaxu imaam bii di Cheikhu Tidiane ak saru moo gën a bëri min an tux sa yan si wëlis ñu koy takk ñu koy lim aw yaxti yi wala ñuy indi bi xaasi karaama yu al bulaxaawu yi mënuñoo indi xarbaaxu Cheikhu Tidiane yi Cheikhu Tidiane xarbaaxam mënuñ koo lim mënuñ koo takk ndax bëri gi mu bëri moo tax bàyyi ne xaariqaatul imaam yi aksaru min an tux sa yan aw yaxti yi bi al bulaxaawu minu tukkee ne si karaama yooyu an kaana nekk gim nekkoon moom Cheikh nga xam ne mooy karaama gi gën a màgg sax taabihan topp gum naan topp nax ja haadin yoonu yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Cheikh ku toppoon yoonu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam minu an kaana taabihan nax ja haadin laysa anhu yaxiibu wa huwa saraau minu tukkee ne si karaamay Cheikh Tidiane an kaana nekk gim nekkoon taabihan di aji topp nax ja haadin yoonu haadi te mooy yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom mooy haadil bariyati moom mooy jubal mindeefi wal haadi ila siratika al mustaqim wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim Cheikhu Tidiane moomu nag topp gim topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu karaama la xanaa xamoo karaama moo gën a lii si gën a màgg mooy topp yonent bi xam nga dañoo jàpp ne karaama moom mooy jël suuf si def ko muy xaalis wala jël përëm bi def ko muy jamaa si say loxo wax ma la ngay tëgg ko yóbbu ko si usine bi ñu defar ko de maanaam yow wala ñu gis la ngay naaw si kaw jaww ji wala ngay dox si kaw géej gi loolu karaama la de waaye karaama bi gën a màgg si karaama yi mooy topp yonent bi laa yu'minu ahadukum hattaa yakuuna hawaahu taba'an limaa ji'tu bihi yonent bi mu ne kenn seen du gëm yàlla lu mooy ay bànneexi bakkanam mu gënal ko li mu ko dikkee te mooy lim dikkee mooy alxuraan ak sunna nga dem ba nga xam ne yow sa bànneexi bakkan su teewee
alxuraan ak sunna teew nga jëfee alxuraan ak sunna topp alxuraan ak sunna au lieu que ngay topp sa bànneexi bakkan bi yonent bi ku àggul foofu àggugoo si gëm yàlla kon kay koo xam ne dafay topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kay loolu karaama la moo tax bàyyi ñaanal ay toppam akunu wa ahbaabi ala nahjihi namsi man ak samay taalibe yàlla buñ dëñ di topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla buñ dëñ di topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom yoonu yonent bi rek la topp man aada nahji rasuli fa innani ala nahjihi ma xistu fa huwa xamidu asiru xaraamin la asaalu mutayyaman wa an nahji xayril xalqi lastu ahidu isa saara xayru nnaasi surtout waraahu wa in xalla yawman fal masiru bahidu gaa yi ñu ne képp ku ci jàng daal ne doo topp yoonu yonent man de fekk maa ngi dund yoon boobu laay topp ndax dañ maa jat si cofeel xam nga su la police jàppee jéng ba mu lay jéng bàyyi ne man noonu lañ ma jéngee si mbëggeel man mënu maa def lu ma mbëggeel gi defal lu ma def la mbëggeel gaa ma ko def loo te xam nga mbëggeel su wéree li nga bëgg rek loolu moo lay def loo yow fu mu toll yow jëfatoo mbëggeel gi moo lay jëfloo mbëggeel gi moo lay wax loo mbëggeel gi moo lay toppaloo tuxsil ilaha wa anta tusiru hubbuhu haza muhalun bil qiyaasi badihu law kaana hubbuka sadiqan laa taxtu innal muhibba liman yuhibbu muti'u loolu Saafi wax ay mooy yàlla ne bëgg nga yàlla loolu xel mënu ko nangu bu fekkee bëgg nga yàlla kay toppal yàlla ndax mbëggeel su dëggoo rek topp gi moom moo koy dëggal mbëggeel gu dëggu topp gi moo koy dëggal koo gis mu bëgg rek ni mu koy toppee ak ni mu koy dundee rek si ngay xamee ne kii ku bëgg la te mbëggeel ji daf see dëggu moo tax mooy law kaana hubbuka sadiqan laa taxtu ndax innal muhibba liman yuhibbu muti'u nit ki su bëggee ki bëgg lay topp bàyyi ne bu fekkee ne dañoo jeng ne duñ topp yoonu yonent fekk maa ngi dund yoonu yonent boobu laay topp ndax dañ maa jàpp si cofeel damaa gëlëm si cofeel googu fekk maa ngi dund man Baay radiyallahu anhu duma mooy yoon boobu noonu su doxee ma dox su taxawee ma taxaw noonu lañ koy firee mooy su yonent bi dafay digle yi ma def digle yi su bàyyi tere yi ma bàyyi tere yi loolu mooy su doxee ma dox su taxawee ma taxaw mooy firi bi gën a yomb Seexu Tijaan tamit noonu la meloon ci topp gi mu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bañ ko laajee ndax seex ndax dina la fenal mu ne waaw dañ ma fenal de su boobaa ni ñuy def kon mu ne boobaa da ngeen koy peese ak sariyaatu su dëppoo ak sariyaatu ngeen jël bu fekk dëppoo ak sariyaatu ngeen bàyyi bépp wax bu ngeen dégg na maa ko wax muy lënt si yéen ba xam seex ko wax wala waxu ko seex mu ne peese leen ko ak misaanu sariyaat yi fa maa waaqafa fa xusuuhu wa maa xaalafa fa tudrukuuhu su dëppoo ak sariyaatu jël leen su dëppoo ak sariyaatu bàyyi leen te sariyaatu mooy li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi kon kooku léppam yoonu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam moo tax bàyyi ne minu tukkee ne si karaamay Seexu Tijaan an kaana nekk gi mu nekkoon taabi'an di aji topp ndax ji haadin yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy haadi laysa anhu déet di nekk laysa yaqiibu déet di fàddu mooy déet di tarxiis anu wëlis ko woowu moom salaawu loolu mooy koom gi gën a màgg mooy topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa Seexu Tijaan yi musul tarxiis si yoon boobu musu koo jeng musu koo wàcc musu koo baax minhu an kaana bokk na si karaama yooyu mooy an kaana nekk gim nekkoon maalikul xalqi turan ki nga xam ne moom mbindeef yëpp xaafiran aji jéggal la axla asrihi ñoon jamonom saa namaawu lii dëgg ndollal la Seexu Tijaan képp ku bokkoon moom jamono yàlla jéggal na la bàyyi mu ne bokk na si karaamay Seexu Tijaan yi képp ku bokkoon ak moom jamono yàlla jéggal na la képp ku bokkoon ak moom jamono yàlla jéggal na la loolu karaama la de képp ku bokkoon ak moom jamono am na ñoo xam ne daan nañ ko dégg boobu rek si leen yàlla jéggalee am na ñoo xam ne daan nañ ko gis si gis boobu leen yàlla jéggalee am na ñoo xamante ne daan nañ ko bëgg te gisuñ ko si bëggeel googu leen yàlla jéggalee am na ñoo xam ne gisuñ ko dégguñ ko waaye ñoo bokk moom jamono ngay dund si jamono boo xam ne Seexu Tijaan mu ngi fay dund loolu rek yàlla jéggal na la si yow déggoo ko xamoo ko mosoo ko gis waaye yéen a bokk moom jamono mu ngi dund yaa ngi dund waaye gisoo ko waaye yéen a bokk jamono loolu rek yàlla jéggal la si yéen maanaam yàlla yaatu na wa rahmati wasi'at kulli shay'in moo tax balaa ngay xam ne yéen maanaam yàlla yaatu na rek nga gis xutba bi si biir mbindeef nekk gi mu si nekk rek loolu moom mooy seen sauvetage te loolu bàyyi nettali na si xista Abdul Yasid al Bastami malaaka yi ñëwee di jël nit ki nga xam ne mosul def lu baax ne dañ ko yóbbu safara mu ne yéen sax ngeen maa yóbbu safara ñu ne ko yaay kan mu ne ma maay ki nga xamante ne Abu Yasid al Bastami dafa mosoon a tukki nga waram gi wadd ma faral ko jox ko
ñu teewal Abu Yazid al-Bustami ne ko xam nga kii Abu Yazid ne ma xaw ma ko waa ji ne ko Abu Yazid yow gaaw ngaa fàttali yaa ngi fàttali bu ngay tukki jógee ko si dëkk sàngam di dem dëkk sàngam sa karawaas fas gi wadd maa ki nga xam ne maa ko jëloon jox la ko yow la mu ne ko man la mu ne ko kon bàyyi ko li bàyyi ko nettali de bàyyi mu ne bis penc mu teg ne bis penc yàlla dana feeñal yërmande goo xam ne mbindee fi fooguñ ko woon moo tax mu ne bokk ne si karaamay Cheikh Tidiane képp ku bokk moom jamono jégg na la bàyyi ne lii kat xéewal la saana maawul lii bàyyi mu ne lii noonu la xéewal la mi nu tukkee ne si karaama yooyu an xaala taaxa an xaala ba mu ko waxee taaxa mooy yonent bi an fiix bilaalan xam nga yonent bi moo wax ne an fiix yaa bilaal wala tax sa min si laa si iqlaala yow bilaal dundaleel bu ragal si yàlla xaras ñàkk loolu maqaama la de bàyyi magasin bi nga xam ne ba tey li ñu indi si ziyaare si wàllu dugub ak mboq ak yooyu foo lañ ko koy yóbbul dafa amoon ko yore magasin bi ñu koy tuddee Omar Thiam bàyyi moom la waxoon ne ko an fiix wala tax sa min si laa si iqlaala gis nga ni ko yonent bi waxee Bilal noonu la ko bàyyi waxee Omar moom noonu waaye noonu la ko yonent bi waxee Seexu Tijaan an fiix wala tax sa min si laa si iqlaala yow Seexu Tijaan yi dundalal bu legal si yàlla yaaras ñàkk xam na koo gis mu nay xam nga lan moo ko tax a nay dafa jàpp ne su joxee jeexal waaye soo xamoon ne yàlla moo koy xéwalal te yàlla li nekk si moom du jeex wallahi du nay dafay jàpp ne suy joxe yàlla indiwaat waaye koo gis mu nay rek benn ngëm yàlla matut mën ngaa yore léegi exemple benn 10 000 francs am ko soxla nga jox ko toog di xaar yàlla yonent bi musuñ koo laaj mu ne aw ma lebal ma jox la sax la daan wax ba Seydina Omar ne ko yow yonent yow lii teguñ la ko lebal ma su ma amee jox la nga fay benn arabi yu wax yonent bi ne ko yow yonent bi ragal dundaleel bu ragal si yàlla ñàkk léegi yonent bi kontaan ba muñ mu ne ko bii haza umirtu gis nga lii nga ma wax ni loolu la ma yàlla digal mooy lu ma am naa ko joxe moo tax yonent bi moo gënoon a tawe kaana ajwadun naasi yonent bi moo gënoon a tawe ñëpp te képp kuy wali am cër si yonent rek da ngay doon waale tawe googu noonu bàyyi mu ne wa nunfiqu laa nubqi nuriidu siraatahu ñun dañuy dundale ba duñ dese dara ngir topp yoonu yonent dundale ba doo dese dara xam nga dundale yomb na waaye dundale ba doo dese dara moo jafe koo gis mu dundale am na lu mu denc waaye nga dundale ba nga xam ne fu mu toll nii li gars yi naan poème war laa taxawee su may tiit di dee amatuma lu may joxe amatuma dara loolu la bàyyi di wax ne wa nunfiqu laa nubqi nuriidu siraatahu dañuy dundale ba duñ dese dara moo tax daan nañ ko jox enveloppe boo xam ne daawu ko dajji sax noonu la koy joxe waatee sa baram di mu ne bàyyi ne mës na may koo xam ne bu mu ko mayee fu mu toog dafa tur ndox ndax gëmu ko ndeysaan ñoom noonu lañ baaxee radiyallahu anhum moo tax mu ne an fiq wala tax sa min si laa si iqlaala jukko la joo xamante yàlla ñu ko yàlla may jafe na de waaye maqaamu la dundale rek lu ñëw nga def ba nga xam ne yow doo dese dara waaye koo gis ma koy def ñëpp dañuy jàpp ne manqué wul dara seetlu lool kuy dundale ñëpp dañ koy ñee dañuy jàpp ne manqué wul dara day doog sax du am dara waaye dundale si yàlla moo tax kenn du ko yërëm dundale si yàlla noonu la baaxee kenn du la yërëm soxla boo am yàlla da koy faj ndax sa dundale googu moo tax yàlla du la gàcceel léegi ñi nga xam ne dañuy am soxla di leen ko wax ñoom dañuy am soxla te ñeneen dañuy am soxla ñëw si ñoom te duñ ko faj moo tax yàlla di xaw seen sutura ngay am soxla di ko wax keneen waaye bu fekkee da ngay dundale yow soxla boo am kenn du ko yëg te dana faju loolu nag ku si bëgg koo xam ne bëgg ngaa mucc si loolu mooy ngay am soxla te kenn du ko xam loo am dundaleel si yàlla boobaa yàlla moo lay méngoo yàlla moo ko wax si hadiis qudsi dundaleel ma dundale si yow dundaleel ma dundale si yow mu ne yow doomu aadama bi su dundalee rek ma dundale si yow kon wala tax sa min si laa si iqlaala minhu tukkee ne si karaamay Cheikh Tidiane boobu ba tey an qaala wax na ar rabbu borom bi haazal ataaw may yaa ngi nii Cheikh Tidiane may yàlla yëpp dafa nekk si moom comme la yàlla waxoon Souleymane yonent yàlla Souleymane mooy haazaa ataawunaa famnun aw amsik bi xayri hisaab Cheikh Tidiane radiyallaahu anhu dañ ko jox may ne ko soo neexee nga joxe su la neexee nga téye bul jox kenn duñ la si topp dara xam nga soo joxee ñu topp la si lu tax nga jox diw ak soo ñàkkee joxe ñu topp la si lu tax joxoo diw Cheikh Tidiane loolu moom dalu ko dañ koo wax ne ko may yaa ngi nii fam nun
haza ataawuna famnun aw amsik bi xayri hisaabin joxal ku la neex xañal ku la neex te duñ la si topp dara moo tax bàyyi ne amru wujudul këf fi seexi comme ni mu ko waxee mu ne mbiri wujud bi yëpp am ji li am yëpp seen mbir mu ngi si loxoy Seex Tijaani radiyallahu anhu kum jox nga am kum joxul doo am te loolu mooy li wér kon Seex Tijaani loolu si ay kalaamam la bokk fi ñu daanelee mooy bayt bi mooy naasiru seexi aminun kulla yawmin jumaatin aw min xayri saa sa waaw ndeysaan bàyyi mu ne naasiru seexi xool sëriñ bii di Seexu Tijaan xool la ware xool waxul gis xool sëriñ bi di Seexu Tijaan rek aminun garanti la kulla yawmin bépp bés nag jumaatin moo xam bisu àjjuma la aw min xayri wala bis bu bokkut ak bisu àjjuma saa lii sa waawu yemoo na si bàyyi nee na bépp bés boo xam ne yow da nga see xool Seexu Tijaan yi am nga garanti sa yaram xalaat na safara duñ la buggal duñ la xisaab xam nga kutubu tariixa bi liñ indi mooy képp ku gis Seexu Tijaan bisu àjjuma ak bisu alxames bàyyi ne bis bu bokkut ak bisu alxames ak bisu àjjuma sax ku gis Seexu Tijaan yi sa yaram xalaat na safara moo tax maqaama boobu bu mu nekkee si moom dafa wax ne man yuhibbunii wa man yaraanii fi jannati xuldi bilaa buxtaani is annanii xalifatu Tijaani mawhibatan min ahmad wahdanaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko gisoon yëpp seen yaram xaraam na safara waaye Seexu Tijaan tamit ñi ko gisoon yëpp seen yaram xaraam na safara waaye Baay tamit ñi ko gisoon yëpp seen yaram xaraam na safara gis gi nag mooy gis leer ak yàlla gi yàlla def si moom mooy gis may gi yàlla def si moom mooy gis ngëneel gi yàlla def si moom nga nangul ko ngir loolu nga nangul ko ngir yàlla su ko defee yàlla moom moo lay fayal boppam su ko defee lii mooy li nga xam ne moom lañ indi woon tey si lenn si ay wax yoo xam ne Baay wax na ko si Seexu Tijaan radiyallahu anhu yal nañu yàlla may dégg ak topp yàlla may ñu bëggeel a Seexu Tijaan yàlla may ñu tonawu si Seexu Tijaan lépp luy ngëneel ak njëriñ si tarixa bi yal nañu ko yàlla may yal nañu ko yàlla jotal si zahir ak si baatin lépp loo xam ne ay njumte la ak ay sapp lisaan bëgg tudd dara si làmmiñ jiituñu si tuddoon ñu leneen lu bokkut ak liñ bëggoon a tudd loolu day dal nit bu fekkee am na yal nañu ko yàlla jéggal in uridu ila al islam masataxtu wa ma tawfiqi illa billah bi jaahi rasulillahi haqiq rajaana sarihan kama nadooka fil jahri wa najwa alayka salatullahi summa salaamuhu ujibu biha al mawla jamia duhaiya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin